asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa groupe ëttub xam-xam seen bokkum taalibe Mbàcc Masamba moo ne waat sarax ci biir daara ji war leen a defal seen revue de presse maanaam lu gën a fës tey ci ëtti yéenekaay yi di ko ànd ak cabinet médical sopp sëñ Saliou Mbacke te sëñ Gédé si lay jiite ko ñu gën leen a ràññee lool ci maanaam ci wàllu firi gint maanaam fajum cosaan kaaraange ak ouverture maanaam lépp lu jëm ci yaram ak ubbeeku di ko ànd aussi ak sëñ Abdou Mbacke borom jaaro yi kon boog sëñ Fallou Ndiaye war nañoo mën a tàmbali bismillah. asalaamualeykum wa rahmatullah yéen waa groupe ëttub xam-xam seen mbokkum taalibe Mbàcc Masamba moo ne waat sarax ci biir daara ji war leen a defal seen revue de presse du 1er juin 2022 maanaam li gën a fëste ci ëttu yéenekaay yi tombe ak àllarba benn fan ci weeru juin 2022 di ko ànd ak cabinet médical sopp sëñ Saliou Mbacke te sëñ Gédé si la jiite ko ak sëñ Abdou Mbacke borom jaara yi sëñ Fallou yaakaar naa war nañoo mën a commencé poñ bi njëkk ci poñ bi ñu ne Déthié Fall nous avons au Sénégal droit diomique créé par le ministre de l'Intérieur waaw yaakaar naa ne élection législative yi ñu jëm maanaam waaye wàllu député yi de Déthié Fall mandataire bu yeew askan wi moo ci gën a sonn waaw yóbbuwaat na recours fëre yi nag te conseil constitutionnel nag parce que nee na daal Sénégal léegi daa am droit boo xam ne diomique la sant daal waaw bu ngeen déggee diomique nag mooy Antoine Diome waaw mu def ne diomique daal nee na daal loi bi noonu la tudd ndax daal moom mooy buurti bu mi lu ko neex def daal léegi nag loolu tax na ba dëjël ne moom def na benn recours ñetti recours sax la def yóbbu ko fële ci conseil constitutionnel pour ñu saytuwaat liste yi ak niñ ko defee rek ak niñ ko waxee daal li nga xam ne waa DG jël nañ décision boobu nee na daal d'accord ci moo tax yóbbu na recours bi foofee nga xam ne fa la mbaxana nekk benn nga xam ne nag kilifa yu mag yee fa lañ nekk ci wàllu droit ñu ne ñaareel ko ñu réquisition téléphonique entre Adji Sarr et Sidi Ahmed Mbaye le procureur oppose son veto waa ci wàllum ñaari poñ bi moom Sonko ak Adji Sarr ba léegi def naa ne moom film bi jeexagul ndax daal nee na réquisition nag bu ngeen ko téléphonique bu ngeen ko déggee nag mooy maanaam ñu dem Sonatel wala Tigo wala Expresso maanaam daal foo xam ne ñetti kii chaîne yooyu nga xam ne opérateur yooyu nga xam ne ci téléphone yi fa la jaar ñu ne ñu déglu waxtaan yi nga xam ne Adji Sarr defoon na ko ak Sidi Ahmed Mbengue loolu daal la waa kër Sonko yi wax ne ñoom bëgg nañoo déglu loolu lu ñu fa waxante procureur nag nee na leen loolu du ngeen ko déglu parce que loolu amulu leen benn njariñ ndax nattable wu leen ne Adji Sarr ak Sidi Ahmed ay xarit lan kon moom seen waxtaan seen yoon nekku ca yéen koy toppatoo leen seen problème rek ba mu jóge fi moo gën loolu nag moo indi coow li ñetteel bi point bi ñu ne conseil constitutionnel gëm sa bopp dépose 2 recours dont l'un pour annulation de toutes les listes pour vice de procédure ci yàlla waa gëm sa bopp tamit de kenn gënu leen sol ñoom daal ci élection législative yi ñu jëm maanaam wàllu député yi tànn fi député yi ñoom seen liste ba ñu ko dugalee dañ ko génne ci saa si ne leen matalu leen wala li ngeen ko defee baax bokku leen depuis boobu ba léegi nag ñu ngi yuuxu nag moom waaw nee nañ def nañ ñoom tamit recours ni Déthié Fall daf lañ def dama yóbbu ñaari recours fële ci conseil constitutionnel fa mbaxana nekk benn wax ne nag liñ bëgg nag mooy liste yi dugal yépp nañ ko annulé waaw picc mu lakk bopp de day bëgg moroom du ma lekk ci cere ji wante naa ci xëpp suuf loolu da lay nuróol loolu moom ndax dina mën a nekk waaw ñoom daal nee na loolu dinañ ko def ndax liste yi retenir daal am nañ ci yoo xam ne daal baaxut te ñoom tamit ci lañ bokkoon te li tax ñu boot di leen sànni leen fële ba pare bàyyi yeneen liste yi ñu jàll te xam nañ ni ñoom liste yooyu benn jaaru ci yoon waaw kon loolu daal la waa kër Bougane Gueye Dany wax ñeenteel mi po ñu ne mort des 11 bébés les 2 agents de l'hôpital Mame Abdou déféré l'affaire des 11 bébés décédés à Tivaouane continue de se faire couler beaucoup d'encre waaw ñeenteel bi poñ bi moom mooy fukki liir ak benn yooyu nga xam ne ñu ne dañoo faatu fële ca hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh ba ca Tivaouane fukk ak benn la jox wante nee nañ sax mat nañ fukk ak juróom-ñaar waaw coow li de foofu la nekk wante ñu ne daal li ci gën a grave mooy ñaar ñi nga xam ne ñoo fa desoon daal nga xam ne ñoo doon garder liir daal ñoom déféré na leen ñu nga woon fële ca police su Tivaouane léegi nag ñu ne dañ leen di déféré fële ci tribunal ndax daal gis na ne dañ seen sàggante daal bañ moo indi problème yëpp ndax au lieu ñu taxawul liir yi ñoom dañoo nekkoon daal nekk ci lu leen neex bàyyi leen foofu seen bopp ba yëf yi li leen dal leen waaw loolu daal moom lañ wax ko defee nag waa santé yi noonu nee na nag loolu moom du fi am baal lu jub rek ñu ne dañ leen yóbbu kaso dañ leen def ni alors que dara nekkul ci seen yoon nekkul ci lu maanaam installation yi maanaam lañ fa def daal moo baaxul moo yàgg daal
waaw yàgg googu nag moo waral nag ay lakk ak yooyu yëpp dafa am kon bokk waa ministère ci boppam nañ fexe ñoom nu ñu defaree seen hôpitaux yi ba mu mucc ayib. juróomeel bi poñ ñu ne usine de dessalement de l'eau de mer aux Mamelles le président de la République promet d'étancher la soif des Dakar waaw kon ñu ne tey jii démb ci talaata ji le président de la République demoon fële ca fu ñuy wax ca Mamelles ca boori géej waaw ca montagne bi foofu nag ñooñu waa Mamelles ñëpp xam nañ ne dañoo am problème mu ndox waaw ndox ma du fa egg léegi nag moo tax président Macky Sall nag digg na leen daal nee na leen dina leen defal usine boo xam ne daal ci géej gi lay jëlee ndox mi bu ko fa jëlee nag segg xorom si ba nga xam ne dinañ ko mën a naan waaw bu boobaa ñoom dutuñu am problème mu ndox ndax mënuñoo den ak ndox jàkkaarloog ndox ba pare te duñu am ndox mu ñu naan kon boog li nga xam ne loolu moom président de la République moo leen ko dégg waaw sonn nañ de yàlla na ko eggaleeg jàmm ak salaam. waaw fi ñuy leer képpee xibaar yi ci wàllu national bi ñu ngi dem fële ci actualité internationale ñu koy doore fee ci Mali ndax ñu ne la détresse des habitants de la région de Ménaka les habitants de la région de Ménaka sont en détresse waaw fee ci Mali moom coow li moom daa gën a bëri mu nga mel ni te léegi ma lay dafa mel ni daal jihadiste daal dañoo gën a am doole foofa ndax daal waa MINUSMA yi nga xam ne ñooy casque bleu yi ñu fa yónnee ak waa tubaab ya fa nekkoon bañ commencé seen liggéey sooxe ba léegi daal ñu ne jihadiste yi dañoo commencé waat jëlaat terrain ba daal te xam ne dëkk bu ñuy wax Ménaka mu nga nekk fële ci frontière ci booru Niger ñu ne daal jihadiste yi daal mooy sambabo yi daal bu ñu fa ñëwee daal dañuy def lu leen neex ba pare daw dugg biir Niger waaw loolu nag sonal na leen lool. ci actualité internationale ba léegi ñu ne fee ci Afrique ci Éthiopie ñu ne des violents combats opposent soldats érythréens et forces tigrés waaw ñooñu moom seen xeex moom yàgg na lool mooy fee ci Éthiopie ndax dafa am soldats yi nga xam ne ñu dëkk ak way fépp yi moom dañuy xeex rek waaw fu ñu fekk boobu ba léegi daal ñu ngi xeex yaakaaroon nañ la nag jeex na wante yëf yi recommencé waat na kon boo ñu ñaanal liñ ci yàlla ubbi sotti ci ndox mu sedd. ñu ne la commission de Venise persona non grata en Tunisie waaw fële ci Tunisie tamit ñu ne commission bu jóge woon Union européenne ñëw fa di saytu daal maanaam ak yelleef ak doomu aadama ak ay affaire démocratie daal président ba di koy say daal nee na leen daal yéen daal vous êtes déclaré persona non grata maanaam génn leen ci réew mi li leen fi indi woon daal ak li ngeen di dox daal bokkul dafa mel ni daal yéen daal da ngeen a dugg ci sama réew daal pour jaxase ko. waaw xabaar yi nag ki ko joxe di rajo France internationale bi RFI waaw fi ñuy ndar képp xibaar yi mooy ci tàggat yaram maanaam ci wàllu sport ñu ne équipe nationale bu Sénégal moom xam ngeen ne ñu ngi regroupement fii war a tase ak waa Rwanda ci maanaam ci wàllu éliminatoire coupe d'Afrique ñu ne Sadio Mané nag ñu ngi koy xaar ndax boobu ba léegi ñëwutoon. Aliou Cissé nag bi ñu ko laajee dana xam nga suñu gaynde gi comme dafa nekkoon ci ay jongante ci sonn dañ koy war a maye mu noppalu tuuti yaram doog a ñëw loolu moom lu jaadu la waaw ñu ne Ligue des champions bi nga xam ne ci la ñuy tëjee xibaar yi nag ñu ne UEFA dévoile l'équipe type de la saison UEFA waaw maanaam coupe boobu ñu doon joué di coupe C1 boobu ñu koy wax Ligue des champions ñu ne nag UEFA bi nga xam ne moo yoroo lépp lu jëm ci wàllu football européen bi nee na joxe na nag équipe type bi. maanaam équipe boo xam ne fukk ak benn la ci ñi doon jongante yëpp ñu ne nag buñ ko seetloo moom xar mi moom bi la ca gën a duuf moom jox nañ ko waa Liverpool ak waa Real de Madrid ñoom ñi nga xam ne ñoo demoon final yeneen tànk yeeg bopp yee ca desoon nag ak mbàqee moom jox nañ ko yeneen équipe yi waaw kon fii la ñuy ndar képp xibaar yi di leen jox di suba ak jàmm ak salaam ki leen ko doon defal di seen mbokkum taal bi Bàcc Masamba ànd ci ak cabinet médical sopp sëñ Saliou Mbacke te sëñ Gédé si la jiite ko ak sëñ Abdou Mbacke borom jaare yi doon leen ko defal fii ci ëttub xam-xam ànd ci ak suñu monteur bi di Fallou Ndiaye kon boog Assane yaakaar naa war nañoo tëj wax mu bàyyi Cheikh fu mu nekk ndax gëj naa koo dégg jërë ngeen jëf bu subaa jàmm di leen ñaanal jàmm ju ànd ak xebar ak taysiir na jaax xabul sataar ak imaan di ko ñaanal ñëpp di ko sàkku ci yéen jërë ngeen jëf bu subaa jàmm ak salaam